أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla ba julli ci yonentam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen di ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen rawatina nag yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw tey nag dañuy waxtaan ak yéen ci aaya bi ñu wax wa in yakkaadu lazina kafaru liyasliquunaka bi absaarihim lamma zannu zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa ila zikrun lil alamina. loolu mooy aaya bi am na juróom benn miim am na ci. yéen ñi nga xam ne da nga nekk ci sëy moo xam góor la moo xam jigéen la góor jigéen gu am borom kër wala góor gu am soxna nga bañ ñu dëddale ak sa soxna wala nga bañ ñu yàqante sa wala nga bañ ñu yàq sa diggante ak sa soxna wala nga bañ cat dox sa diggante ak sa soxna defal lii. yow mi nekk ci sëy moo xam góor nga moo xam jigéen nga bañ ñu yàq sa sëy moo xam dañ lay dëddale ak sa soxna wala ñu lay dëddale ak sa borom kër wala nga bañ cat dox sa diggante ak sa borom kër wala nga bañ cat dox sa diggante ak sa soxna. bindal aaya bi de wa in yakkaadu man nga ko bind benn yoon man nga ko bind nag juróom-ñaari yoon man nga ko bind ñetti yoon boo ci def baax na waaye bindal aaya bi juróom-ñaari yoon wala nga bind ko ñetti yoon wala nga bind ko benn yoon. boo ko bindee nag ni nga koy bindee da ngay ubbi miim yi. wa in yakkaadu aaya bi juróom benn miim moo ci nekk nga ubbi miim yëpp nga dugal ci sa tur ak sa tur borom kër. yow mi yor borom kër bu dee jigéen nga danga ci dugal sa tur ak sa tur borom kër. bu dee góor nga dugal ci sa tur yow ak sa tur soxna ba pare da ngay tëjaat miim yi dañ ko affiché ci kaw ngeen gis miim yi. boo tëjatee miim yi nga xamee ba sangoo ko juróom ñaari fan boo koy sangoo nag mën nga ko boole xasum xëy mën nga koo booleeg reeni ngeer mën na ci ànd ak yëpp te day dindi wàlle cat mën naa dindi wàlle liggéey bu nekk ci nit te sa diggante ak sa soxna soosu nga bëgg mu ñagu day aar sëy bi ba kenn du leen mën a dëddale aussi cat tamit du mën ci yéen dara bu dee góor la tamit noonu. kon képp ku am sa soxna bañ ñu dëddale la ak moom wala nga am sa jabar ba mooy si soxla rek nga bañ ñu dëddale ak moom wala nga am sa borom kër nga bañ ñu dëddale ak moom bindal aay bi comme noonu la ko waxee. boo ko mënee bind benn yoon baax na boo ko bindee bind ñetti yoon baax na boo ko mënee bind juróom-ñaari yoon baax na waaye boo ko bind nag da nga ubbi miim yëpp. boo ubbee miim juróom benn miim rek ci nekk boo ubbee miim yi pare da nga koy dugal ci tur yi pare nga door ko tëjaat bu ko dee nga boole ko xasam xay fexe sang ko juróom-ñaari fan wala nga fexe ko sangoo ñetti fan. yëpp baax na ñetti fan baax na juróom-ñaari fan baax na waaye boo ko defee daal ci kàttan suñu borom say diggante sa borom kër moom day ñagu kenn du leen mën a dëddale kenn du leen cat du leen mën a yàqal dara bu dee sa soxna tamit noonu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.